asalaamaaleykum comme mbokk yi man Tafsir Bassirou Ndiaye maa dellu si waat di waxtaan ak yéen ci beneen vidéo boo xam ne dama leen koy defal ay vidéo boobu tey nag maa ngi koy def ci benn secret xaatim boobu boo ko seetloo lacca maanaam la nga xamante ne moo téye xaatim boobu maanaam li nga xam ne daal ñu mën a wax ne mooy ren bi mooy turu Allahu Muhammadu Rasul waaw xaatim boobu dafa doon xaatim boo xamante ne ci kantanu yàlla dafa mën lu bëri rawatina nag ci waru faj waaye kii nag fajam ci li gën a bëri li nga xamante ne def naa ko ak ay jigéen mooy faju fibrome maanaam kii day tas fibrome ci kantanu yàlla day tas fibrome bu nekk ci biiru jigéen nga gis fibrome bi day xeli mu doon loo xam ne nag dama ko defal ay jigéen yu bëri ñoom ci seen bopp ñu ñëw def seen témoignage loolu moo tax itam tey ma am njàmbaar itam am xel mu dal ñëw di li koy waxtaani fii ci internet bi xaatim bi doon na xaatim bu am solo boo xamante ne kii secret raw xaan la te wér na kon nag xaatim bi képp koo xamante ne rek danga ko jëfandikoo kon xaatim baa ngi nii xaatim bi moo nekk nii waaye nag xaatim bi nag nañu waxante dëgg rek am na lu ci manqué am na lu muy àndal te feeñul waaw xaatim bi am na lu muy àndal te feeñul mais nag secret xaatim bi bu fekkee ne mat na li ci war a ànd yëpp ànd na ci incha allah boo ko joxee ku jigéen ku bu ko naanee ci une semaine rek da ngay gis ne fibrome bi xam ngeen fibrome moom dafa mel ni comme genre mbonaat mun na genre mbonaat lay nekk ci butitu njurukaayu ndaw si nga xam ne day dëgër ba mel ni mur xam nga docteur yi dañ koy opérer mën nañ la ko opérer benn yoon xanaa dootul ñëw mais am na ñoo xam ne dañ koy opérer benn yoon ñaari yoon ba ñetti yoon waaw kon fibrome boo ko xoolee mbiru seytaane la parce que day jibi waaw te day jibi te boo ko dagee bu ñëw day mel ni dafa xabtalu waaye nag ci kantanu yàlla bu fekkee ne ñaan bii dañ ko def saafara mu ànd ak lu mu war a ànd nga jox ko ku jigéen day toj da ngay gis ne fibrome bi day toj di xeli jigéen bi ci boppam mooy ñëw confirmer parce que ñun loolu lañ ci am parce que jëfandikoo wuñu waaye nag ay jigéen lañ ko jox ñu ñëw confirmer ci ñi nga xamante am xam nañ ma man Tafsir Bassirou Ndiaye nekk fii Thiès yaakaar naa man moom bokkuma ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax dóoru marto yi fii moom dóoru marto amu fii xam-xam yu wér la ñu yore di ci faj aajo doomu aadama yi luñ ci mën ta faj itam nit ñi xam ne bi yoon yàlla def ñoo mayul rek waaye itam danañ xam ne ñun ay fajkatu aajo lañu ci kanton yàlla ci kaw ay secret yu wér kon nag mbokk yi xaatim bàngoo ñu def ko rek muy njëriñu doomu aadama yi ñi nga xam ne dañuy dem di opéré wu xam nañ ne yàlla indi na fi solution ci lu wér ci mbirum fibrome te nag man nag fibrome rek laa ciy faj naka gum am ci résultat ñu def ay témoignage yu wér waaye nag ragal naa ne moom mi tam ba tey xaatim bii mën na faj kyste parce que lu faj fibrome mën nga faj kyste kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh